اعطوني فيزا وباسبور من كازا المرسي ميمة ديالي راه توجور على بال ما ننسى شي اعطوني فيزا وباسبور من كازا المرسي ميمة ديالي راه توجور على بال ما ننسى شي اعطوني كل شي xam nga ni kii koor wàcc na ko ñàkk xam fu muy jaar baayam kese moo ko tax di woo kii danga koy xool xam ne dara desul ci moom daanaka 17 kilos rek maanaam moo des ci moom c'est que xam nga kañ lay am bis bu gone gii demee ba nar a dañ ciy loxo ba sapeur pompier ni fi deret keroog la sekk nag di jël pee nag ba faw oh ni kii isa sekk mu ndaw isa sekk mu ndaw sonn nga waaye jógal nu julli sa jógal julli ah wallahi waaw jógal julli acca def ngeen lu ngeen mën lu sa baay bëgg yaa ngi ci acca doxal jàpp dina maa ngi jàpp yaa ngi maa ngi jàpp yor naa jàpp acca man tala sekk maa la yee sori woon nga yow it sama ne la xóotul man am naa jàpp ba doo jàpp waay acca waay acca loolu de yàllaa koy xam sax moom boo mënee ñàkk laab ba pare nuy da ngay julli baax na boo mënee julli te laaboo it yow maam yow terew ñu fi woon jiite yow terewul maam nit ku baax du tooñ yow sama papa waxoon na bul fi jiite bu fi jiite dal daw coowaay wàccal fii sekk mu ndaw dama lay bëgg a faral torop waaye wax ju ñaaw ci boppam ngay topp rek du ko répété loolu baaxul sa baay moomul diine moomul julli doxal nga woon ma anta tubaab ma ne mu ñëw ci julli gi la boobu kam moo gën yooyu ngay wax xoolal maam anta tubaab nag man sekkuma ko moom de waaw boobu moom du ma ko yee xam nga lu ma bëgg a xam li tax ma kër gi ko wax rek mu jël défense ci anta tubaab tey lay xam anta tubaab moo yilif nit ñi wala moo yilif boppam yee anta tubaab yow mu benn anta tubaab demal yee ko boo ñëwee yee ma man maa ngi leen di xaar fii moom ñëwee ñu julli ñëwaay sàmm anta tubaab jógal na julli jógal ñu julli comme ñëpp anta yow laay xaar de mais tonton mais yow su may julli xam naa ko su ma waree julli xam naa ko su ma warul julli xam naa ko pourquoi may nelaw nga may yee tu n'as pas le droit. anta tubaab nag wax ak yow nag doj na anta nag dafa mel ni xamoo sa bopp gis nga kër gii ni may songe njabootuk seex ci diine gi bàyyiwuma ci kenn rawati nag nag yow mi nga xamante ni dangaa defu sa bopp tubaab anta nag nga sa bopp de anta doomu jullit nga te anta xamal lan laa la bëgg a laaj anta yow fan nga nekkoon ci France rek laa la bëgg a laaj ndax bu dee France genn gi ma xam rek nit ñaa ngi fay julli nit ñaa ngi fay woo ñaa ngi fay jaamu yàlla te jàkka yi duñ fa jeex anta yow ganoog France nga ne woon ñaata at nga def France am na ñu fa def fanweeri at ñeent fukki at am diine lool ba mu doy nag anta wàccat nag fi nga nekk du foofu yaay kan ak lu ne ci yow ak loo def France ba diine nga ne yoroo ci dara ba daanaka sax méngale sa bopp ak tubaab ah. waa nijaay lu xew lan la tata tonton m'a trouvé en train de dormir il m'a réveillé est-ce que loolu c'est correct loolu ça ne se fait pas. déedéet. kuy nelaw kenn du ko yee. dëgg la. nga ne. waa nijaay yow xamoo ne kuy nelaw julli wàcc na ko ba mu yeewu. ku la ko wax te yow kii jigéen la ko wax ne mën naa julli. en tout cas je vais te dire une chose la prochaine fois
quand tu me réveilles tu auras de sérieux problèmes avec moi. gis nga kii ak lu mu am ak lu mu doon faale loo ko man. gis nga nijaay nag koor gi jëlee nga ko dënn lool kii boo ko bu ñu xatalee ba mu génn dig ñu ameel àq dig ñu sonal ndax la mu mënal bàyyi sax di ko def mënoo ko. nga ne. ma ne dégg nga li ma la wax nijaay. ay ilaha illallah. boo fi dikkee ba léegi taraangaam la yor di ko def papa Seex. baal jàmbur. ku ko man ngay wax du ñaaw jooju. waaw waaw nijaay dangaa metti torop. la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah c'est fini. Marème ku ko c'est fini c'est fini julli tuba topp nga sekk mu mag c'est fini ah waaye la bay daan dunde ba saxub si ki mën na caa dee yow ñen ñi fooroon a jeng ba mu des yow ak na teraanga ga ñu am ci déeni Malick Ndoye nga xam daa am lu nuy seet rek sarax la kii muy sëy ak yow ndax xajoo woon ci moom. Marème toppi na ca ger ga c'est fini ay kër sekk gi mbaa du yàgg yàlla wàcce fit aaya. Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow. Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow. Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow. Baay Cheikh